ñu ci wut tey bi nag kenn invité wu ma ci balaa pes bi di bind lu mu xamul. Damaa ñëw réunion sali gis oto yeeg ñun ñëpp ci daw foo leen jëw lu xew ci dëkk bi ñun Ousmane Sonko fi ñëw ma ni kooku jar naa daw ba dee parce que looloo tax ñëpp ku ne rek ñuy Babicou. Ousmane nag bi ngay présenté sa livre bi fekkuma Sénégal mais xam nga ku mel ni yow kenn du la xeebal sa lenn ndax Ousmane du Sénégal rek continent bu am ku mel ni Ousmane Sonko téye ko fukki loxo juróom ñett. Ousmane Sonko est un bon Sénégalais, est un bon citoyen, est un excellent républicain. C'est un homme qui assure et qui rassure. Ousmane Sonko muy yaramam di métti muy maasi wu lu ci yoonu état mais ki porte plainte na mel ni plainte bu ordinaire ñu traité ko de manière ordinaire mais tey il faut ñu nangu nii il faut ñu nangu nii ku nekk am nga sa vie privée nañu respecté vie privée jàmbur yi. Ndakaaru nag du suñ boote suñ boote bu la neexee loo neex jot ba sumeeku mais Ndakaaru bi ku fi sumeeku ni caw la kon boog Abdou Karim ma jox la carte bi. Mais ku nekk nit nga ko sonn sañ nga dem salon de massage bu pare su ko neexee am jabar am gel doxaar feneen yoonam yoonu kenn newu ci ndax kilifa gu am ñaari jabar mooy labat na ko mais pourquoi pas warul am vie privée pourquoi ñu bëgg ko parce que tey fi ñu jaar ak Karim Wade jaar fa Khalifa Sall tey bu fekkee ni ñoom waa mburoog soow dem nañu ba seen déclaration de patrimoine yàqal na leen ñu seen kii war a nekk chef opposition bi bëgg koo jaxase day ñaaw njot tey bu ñu banaal. Merci beaucoup Pape Sy. Abdou Karim monsieur le ministre mais commencé nañu yow la 16h la loxo wa ñëwul Dialili TV wa ñëwul ba fekk mu jël ñëwul Dialili TV Dialili TV Dialili TV ça marche mon frère d'accord ça marche Dialili TV